xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD donte relation yu daal di am ci biir parti bi di APR ñëpp xam nañ ko ne dafa daal di fragile waaye nag lu président Macky Sall daal di jël ndogal daal di bañ a dem ci dialogue national bi loolee dina ko daal di gën a yokk lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njëkkee woon oote dialogue national bi le 28 mai 2025 bi ñu jëm kookee dafa daal di xamaloon képp ku bokk ci waa parti bi di APR que ne dialogue national boobee ñoom en tant que parti bu républicain dañuy dem daal di koy teewee te li ni mel kii di Alioune Tine moom moo ko daal di firndeel ndax ne ginnaaw ba mu dalalee Pape Malick Ndour ngir kookee daal di koy jébbal seen rapport bu ñu amaloon ci Cour des comptes bi mais ci rencontre boobee kii di Pape Malick Ndour dafa oon président Macky Sall daal di ko koy paas ñu daal di waxtaan jëmale ko ci dialogue national bi ba président Macky Sall daal di koy jox feu vert am ngir waa parti bii di APR daal di dem daal di teewee dialogue national bi ñu nam ma amal ci réewu Sénégal waaye nag ginnaaw ba ndaje loolee passé ba yoonu réewu Sénégal daal di wéyal di amal liggéeyam jëmale ko ci dossier Farba Ngom bi bañ daal di ciy oolu Adama Sall mi nga xam ne moom mooy doomu président Macky Sall ci saa si la kookee di président Macky Sall duggaatee en contact moom ak waa parti bii di APR daal di leen di jox digal ngir ñu daal di bañ a dem daal di uy ci dialogue national bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef daal di lancé ci réew mii di Sénégal loolee nag moom moo sabab ci biir APR actuellement bi ñuy wax nii daa am ñu jàpp que ne président Macky Sall ay intérêt crypto personnel moom moo sabab mu daal di boycotté dialogue national bi waaye du ay intérêt wu parti bii di Pastef ndax doomam lañ visé te loolee moom moo daal di sabab am ñoo xam ne d'accorduñ jëmale ko ci ndogal loolee président Macky Sall daal di jël ci biir APR. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.